M23 day ak M2D kan moo mujj gagné de ma tribune yéene kaa ne M2D day waaw dama ne la moo gagné waaw parce que nag waa M23 googe nekkoon ci booru nguur gi day dañoo mujj lajj nag laa la wax parce que hors sujet la ñu def lañ doon waxtaanee ci esprit M23 googe waxuñ ca dara ñoom kay démb nag dañoo daanu ba wëndeelu ca place de la nation laa la wax ritali waaw parce que mbir mi démb day la ko taxoon a jug waaw indiwaat nag esprit M23 googe mooy lan yaatal lu jëm ci wàllum ak yelleefu doomu aadama yi lée ak liberté yi waaw te mbirum politique kon du ca bokk yéene kaay dee média gi ne waaye malheureusement waa nguur ga démb day saddalee na dugg waaw parce que la ñu gis waa kër Macky Sall yi def démb day ay mbumbaay la ak rumbaay xumbaay folklore la waaw manifestation politique politicienne biir guerre des pancartes maanaam ku ca nekk taxaw nag di wane sa leader te moo ni laataa ñoo commencé day ñoom waa nguur googee ñoo doon tuumaal waa M2D ne ay sàcc lañ usurpateur dafale waaw waaye bañ demee ba ca njaxal la day au finish seetlu ga kay mooy waa M2D ak waa nguur gi la leen taxoon a ju comme yàlla ak yàlli ndax waa nguur gi day mobilisation Njaga Njaay guerre des pancartes ku ci nekk di wane sa leader luy xeetoog M23 googe defuñ ko démb ca place de la nation déedéet waxuñ fa tamit wàllum troisième mandat dañ ko fiy tere waaye bu dee waa M2D waaw troisième mandat bi lañ fa doon wax ne du fi amee dañ ko fiy tere constitution bi la duñu nangu kon ku ko jaxat-jaxate looloy dëgg 24 heures yéene kaa ne 10e anniversaire 23 juin ba day waaw waa M2D dama ne lu am nañu ndam ci seen mobilisation ba day waaw ba pare tam nee nañ troisième mandat bi la dañ ko fiy tere du fi amee vox populi ne 23 juin day ñaari mobilisation waaye ñaari gis-gis yu bokkul laa la wax le témoin yéene kaa ne man nag su ma doon arbitré dama naan dañoo mat suñu diggante nguur gi la ak opposition ba waaw enquête yéene kaa ne waaye defante nañ ba mu saf sax parce que professeur Babacar FDS nee na duñu xaar mu tontul conseil constitutionnel déedéet li koy saafara daal mooy mbedd mi rek la rue mbedd mi rek Macky deena sul nañ ko Macky deena sul nañ ko waaw la démonstration de force day Doudou Ndir M23 waaw nee na Macky Sall daal ñaxtu yu bari yoo xam ne M23 doon na ko ñaxtu day tarkal kon daal dina koy saafara ay la Déthié Fall ci Dakar Times waaw nee na Macky Sall mi le kon defal la ci laa lay wax nii ba ëlbatiku lañ ko doon doyee defu ko man Déthié Fall nag la may sant opposition bi lée mooy askan wi ñaax na ngeen booloo nekk benn te jàpp leen ne élection locale yi lée mooy premier tour élection présidentielle ya laa la wax yow Macky Sall lan la def ci réew mi droog tàngee ndóol gée ngi ci réew mi ba maari di taali Macky Sall di mobilisé wu laa lay wax nii di lambar yi fu nekk mu daal di fay dem te fu mu dem du fa teg dara ba dara booloo jeex laa la wax faalewul population bi laa la wax man Déthié Fall maa ko wax député du peuple ba day waaw nee na te Macky Sall ak ay yeewu te muus gis nga jamonoy M23 ba 2011 maire gàddoom la doon yenu ñëw naan pare naa pour dugg kaso ñeng patiti patata bu gënaati jalaañoo Macky Sall daw wut fu mu laqatu daal di dellu soit nan di tëll critique yéene kaa ne même bu dee sax Macky Sall waxagul dara nii wii nii noo ci troisième mandat bi waaw waaye boo sàgganee day ci ay kaw yi néew la Macky Sall di jaar ngir jot njuumali mardi taali Mor Ngom day affaire ci libération yéene kaay waaw nee na dañoo warul nangu benn nit rek bëgg a jël réew mi ne en otage Ousmane Sonko ci info yéene kaay waaw nee na askan wi préparé leen xeex préparé leen parce que Macky Sall mi leen mu bëgg a bañ dana jóge ci nguur gi laa la wax xam nga ne yow bu ñu demee ba président de la république di wut ay nervi police ak gendarmerie nefi mais loolu musiba mbaa ba kumba la Barthélémy Dias ne xeex dëgg bi xam nga kañ la weeru septembre bii di ñëw la weeboo na ngeen waaj te xeex boobee lu mënul ñàkk la man Barthélémy leen ko wax bi yoon nag du am atte bii du am atte de xeex rek Babacar Diop moom professeur FDS waaw nee na ñu nekkoon démb ca place de la nation gële ay comploteur ñoo fa ne ay traître de ay warkat ñoo fa ne ay sàcc fa ne ak ay tappalekat usurpateur réew mi ko di ne M23 ga day waaw ñoom sax seen ndaje mën na mujjee neexul de daa jekki-jekki rek tas maar day taal ndax organisation bu bon benn ñaar ak ay xuloo Abdoul Aziz Sall ci Sud Quotidien waaw nee na moytu leen ay waaye arrêté leen di foog safara sile suñu réew mi xamul woon lii de arrêté leen di foog safara sile Direct News ne boo bëggee dégg-dégg waaw ci farata gi ci boppam kon lañ war a jublu de mooy ñoom ñaar ñëpp nag njëg laa ngi ni la yokk na ba maara di taali wayu gi nga xam ne seetlu nañ ko ci waa kër docteur système sanitaire ba doy na waar njàngale mi la ngi nii la demul dikul mbay maa ngi ni la di sukuraat suñu industrie yaa ngi ni la daanaka dee nañ ay junni ci ay liggéeykat ña ngay sàkk kon ñu fay leen seen xaalis ci ay société yoo xam ni kon tas nañ ko daaneel ko SIAS Sowadib Air Afrique ak yeneen sax ñi doon liggéey ci entreprise napp yi la